بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على الأرض يغشي الليل النهار يطلبه أسيسا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. mbooloo mi sëriñ bi mu ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tabarakallahu mi ngi nuyu ñëpp, mu ngi tatagal ñëpp, mu ngi sant ñëpp. jëkk ci cant gi sama rakk yi ànd ak man ñu fas yéene lu ñuy jëf nu ànd ko jëf, lu ñuy wax nu ànd ko wax. te boobaag léegi yàggut naam wante yàgg na naam. lépp lu am at te soppi ku amu jëf borom en jot ku mu neex nga ne nii lay mel. kon sama rakk yi nu bokk ànd fas yéene liggéey ci dëkk borom Médina bi. ànd jii ñu ànd ak man rafetlu naa ko ba noppi nag rafetlu mbooleem koo xam ne nangu ngaa ànd ak ñun ci sunu ànd. man nag ci gàttal dinaa maslaanteeg ñooñu ñëpp. sant naa it ñi doon liggéey bi ñëpp ndax ay li yëwét bu xool tànk bi nii mu demee nii ñi nga xam ne tegee nag ci aw yoon ñi ko doon liggéey am nañu jaaraam, ñi leen doon jàppale am nañu jaaraam. man Abdou Aziz nag sama loxo bopp bii képp wala sama xelam bopp mi képp mënut dara wala la man bariwul. waxoon naa lu matul at wala mu yem te képp ne danoo bëgg na liggéey xabru soxna Xadi Njaay mu tedd mais ak borom yu baax ya mu fa nekkal ngeen jàppale ma bëgg leen nañu mu wóor ne bu ñu ko découvrir bu ñu ko raaxee mu yegg. waaye liggéey moom ci kër borom Médina wala ci kër ci di koy diine bu mu mën a doon bu lii àggee ñu tàmbaliwaat leneen. yéen xam ngeen ne tey bu ñu ko wax ak bu ñu ko waxul dangaa jàpp ne war ngaa jàpp ne suñu jumaa ji am na lu mu laaj. jumaa bi ñu liggéeyoon at yu bari liggéey ko ngir ñennat bu nu àggee nag ba jamono àgg ci ñu dëkk ci dëkk bi bu ñu tukkiwul rek bu ñëpp génnandoo du nu xaj ci biir. kon jumaa ji day am lu mu laaj. jumaa nag bu xatee dañu koy yokk. ñu fas yéene nag ànd ak ñii
ma àndalal lu yokk jumaay bi yaakaaruñu ci kenn nit nag lu jullit yi rek lu dëkkandoo yi lu dul ñi nangoo ànd ak moom lu dul ñi nga xam ne am nañu doole am nañu ko ci doole ci saa yi ak ci baat bi ñooñu la lu yaakaar lu teg sunu loxo ñu teg seen loxo ci sunu kaw lu puus ndax jumaa ji yokk Abdou Aziz Sarr daal bas ne yéene diir bi mu fi nekk gàtt na wala gudd na liggéeyal borom Medina moom laa fas yéene def te liggéeyal borom Medina moo di li borom Medina daal liggéey te yàlla jeeg soog na yàlla bu doon leneen lay su ma leen ko waxee ñoom ñii di samay rak bu leen neexee ne ma loolu fi amee te kon ma teg ko ci suuf waaye bu ñu nee jumaa ji ñoom ñëpp bokk nañu d'accord ci ne liggéeyaat ko ci wàllu yokk ko yàlla yell na wa tabarakallahu kon loolu mooy sama yitte bu àggal suba ñu seet luñ seetaat leneen loo xam ne lislaam laaj na ko lu nekkaat diir bi lu mu gudd gudd wala lu mu gàtt gàtt liggéey boobu rek ci laa ko diine ne mag bu nangu te yaakaar naa ne ñii toog ñëpp muy góor muy jigéen dinañu nangu kon fa tabarakallahu tàllal nañu ñëpp loxo tàllal nañu loxo ñëpp bu ñuy dimbali jëmale ndimbal li foofu bu ñuy dimbali jëmale ko ci jumaa ji bu ñuy dimbali jëmale ko ci jumaa ji waaye noo ngi sant ñëpp rafet lu na li fi nekk lépp noo ngi ñaan képp sunu kàttan bu yàlla dogalee sunu ñaan nangu man naa am jumaa ji ko jëkk yëpp ku ciy tege asalaamaaleykum wa rahmatulah